moo tax alquran ni kon bokk na ci ay doom Daawud ci sabila ak Suleymaan Ayuba ci la bokk Yusuf Musa ci la bokk Harun nee na Zakariya ci la bokk ak doomam Yaxya Isa ci la bokk ay Ilyas ci la bokk doomam ci la bokk ak Ilyasa ak Yunus Loot nga xam ne doomi magam la ci la bokk ñëpp nag yàlla def na leen ay rusul ak i ambiya bëgg na leen ci kaw mbindeef yi والظاهر والله أعلم أنه عليه السلام هو أبو الأنبياء وأبو العرب وبني إسرائيل معا لغا قمنا موفين يلا قوم تيرم مدينة إبراهيم دي موي بايو عربي وانت موي بايو بني إسرائيل كون ديك عربي بني إسرائيل كيو في نك رك كيو البوليتيك waaye ñoo bokk baykat ndax Ibrahima ñoom ñëpp ci moom la ñu jóge histoire moo ñuy nettali ne Ismaïla ci ay sëtam dégg rek ay picc sax ñu ne picc yi fu ñu nekk ndox nga fa ñuy wëndeelu di wëndeelu ba ak si fekk jënn jigéen ak gune gu nam fekk ñoom ñaar ñu ngi toog ci am ndox moo xam ne mu bari yoon ngi ballee ci suuf te kenn xamul fu muy jógee